asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa waajal ëllëg wala ñu ne waa kiiraay ndaxte xam nañ ni waajal ëllëg bi am na bayre jig nañu waaye nag kiiraay tam la ñuy ñaan yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla defal kiir laay ñu bari nag dañuy naan kiiraay wala kiir laay ñu bëggoon wax ne ñaari baat yi yépp valable ndax kiiraay moom bu doon tey ci wàllu tubaab la ñuy wax dañ naan objet mooy mbir moo xam ne moo lay yiir kon parapluie bi maanaam parasol bi nga gis moom comme da lay yiir wala mu mbaar la moo tax mu nekk moom kiiraay nag moom lim lay may mooy kiirlaay mooy buñ la aaree wala buñ la yiiree effet bi wala en tout cas loola nga ca amee mooy kiirlaay kon kiiraay mooy indi kiirlaay bu la dara yiiree indil na la kiirlaay li la yiir moom mooy kiiraay